nga bindi ya salam tv inshallah rabbi diga gis jar jaru sayna alhasan salam
seigne touba fekk na fa mu ne liko waral nak moy seigne alhaji fane salaw dafa nekkon ci tolu fi tolu seigne touba di ci liggey liggey bu reey reey nekkon ko fi ci ndiaré ad lepp xam ko ci kon bu ngeen ñëw ci bisam yëkëti ba la ilaha illa di tuddé seigne bop ba keur maam cheikh ibrahim fall té mom wax na ni bu démé ba nit ñi diko jariñ ñoo tay jariñ yi xamné lamb na addu bi yépp néna maam cheikh ibrahim fall bokku na ci liko waral ndax dafa dalé mom nek ci ndaw bu soufiane kéw di france ci armée yi di nek ci all bi ci taxawal di dimbali nit ñi di dimbali rabbi ba dalé maam cheikh ibrahim fall mu xamal ko ni na xam nga no mel néna bobu samay sa sama wax bari wu mu né tek mu wax fa ñett yoon dal né ma da nga melni garabu ndimbu garabu ndimbu nak ku xam gar xam ko leppam jariñ la mu né ko nonu nga mel waye nak bu sax ci all bi dama la sax ci dekk ba bu ko defé mag mu dox ba xam mu na xerru sa kër xalé bu ñu xifé ba na wit sa meññat xewul mu né wax doju ay orof la moy dama nek ci biir nit ñi nga mëna dimbal nit ñi ndax jariñ nga lambo da bari kon bu wañé ko depp dekk fi ba ñu ko jarño ma def nako sante maam cheikh ibrahim fall kon mo maam cheikh ibrahim fall dafa am ceur ci bisu ñaan salam kon nak ndok seigne omar ba mo tambalé ci yow ndax ma ngi wax légui seigne omar mi amu ñu kay amu ñu dem bu yagg la ba mu ñew ci barab seigne omar salam bo barab kenn xam bo bu wis lo won kenn du fa jaar bo ko man mom kenn diko balé diko lay delu tuba kenn ko jox pass du ñu lu kenn kenn ko jox mu lek kenn ko jox na mu dem ba yagg muy and ak ñet nit dem ba muy and ak juroom ñaar nit dem ba yagg muy and muy indi ni mini car dem ba indi avion ak ay auto yu ndaw di liggéey ci armée yi te loolu kepp ki xam ne ku ñu liggéey ba yëgee ci armée moom da ngay def yàlla rek moo tax kon seen ama ñu ngi lay ñaan nga yàgg yàlla nga yàgg yàlla nga wér bu ñu la ko ñaanee la nag day duggaale ci mbooloo mi nga àndal macha allah ndax fu ñu geesoo gis leen sabab yàlla ngeen yàgg yàlla ngeen wér yàlla ngeen lax ngërëm maam cheikh ibrahima fall ndax moom rek ngeen di sax ñoo ngi la koy ñaanoon bu baax di wax la gën a dollee góorgóorlu te gën a dollee ak muñ ndax yàlla bu lay liggéey loo ko dalee teg ay natt te natt moom muñ rek moo koy bëgg moo koy dégg ñoo ngi la koy ñaanal yàlla nga yegg ni yoon yàlla nga dem ba maam cheikh ibrahima fall feeñal boobu ne la gërëm naa la ak mboolo bi.